Bekapna ma pendaya Malang madin mi cese la pa mi ci garma gor ñaay ak ma te gaysa doro bekapna nu la ñaaw Bekay la nu denk soxna may tan ñeme fa pende baba la nu koy woy أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته auditeur rajo Sigil Jigéen 106.5 te kàddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi ci studio Boubacar Cissé ñoo ngi feeñal mbégte di sant borom bi tabaraka wa taala mi ñu dooleel kàttanal ñu may ñu weex ba ñu mën a dellu si waat ci seen émission nay leer di addu ngeen di dégg di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu tasaare jàmm ci réew mi may ñëpp jàmm lu ko yomb la lu mu mën la yàlla nañ ko borom bi tabaaraka wa taala defal ci réew mi tey nag suñu gan kenn la ci nun di doomu Xombol di mag itam ci Xombol moom la ñuy dalal xam naa ne dina présenté wu incha allahu rabbi ngeen xam moom mooy kan bëgguñu guddal ndax yeex nañu door dañuy wax El Hadj rek naka asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu El Hadj ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maaleykum salaam Oustaz maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu suñu invité monsieur Adama Gueye nekk secrétaire général bu magu Pastef nekk écrivain aussi si li nga xam ne mooy wàllu nasaraan di nuyu auditrice ak auditeurs yi nga xam ne ñoo ngi déglu saa su ne bu waxtu jotee fi nga xam ne mooy 106.5 rajo Sigil Jigéen bu Xombol Oustaz. suñu invité bi suñu gan gi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bàyyi la nga présenté wu askan wi nga xam ne ñoo lay déglu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu Oustaz ñoo ngi leen di delloo nuyoo di leen wax suñu mbégte bi ñu am ci ñëwaat fii tey ci rajo Sigil Jigéen pour ànd ak yéen ñu def émission bi ñuy wax nay leer man nag Adama Gueye yaakaar naa ni waa Xombol xam nañ ma ndax man fii laa juddoo fii laa màggee fii laa jànge liggéey rek moo tax ma jóge Xombol ba ma liggéeyee ba pare dama dil si at Xombol ñëw dëkk Xombol kon waa Xombol daanaka xam nañ ma jëlul ma ci may présenter sama bopp waaye xanaa rek ci côté politique bi ak côté bi nga xam ni dama ci xeltu di bind côté xeltu bi moomu njëkk na ma bind benn brochure boo xam ne nii booba sax maa ngi liggéey di liggéey yi police municipale Richard Toll nekk fa commissaire ba am na benn réflexion bu ma njëkkoon a def ci police municipale par rapport ak la régionalisation maanaam joxe sama xel ak sama xalaat ci police municipale nu mu war a nekkee ci régionalisation bi nga xam ni dafa nekkoon benn acte ci décentralisation bi. d'accord jërëjëf sëñ Aada xam naa daañu ñëwaat gën a parapàcce loolu. El Hadj ñu ngi lay bàyyi ak sa gan ngeen waxtaan. waaw jërëjëf Oustaz jërëjëf monsieur Adama Gueye si présentation boobu xanaa dañuy door a waxtaan rek si wàllu politique bi nga xam ne moom mooy yëngu nekk magu Pastef ñu bëgg a xam ndax magu Pastef bu ñu ko jox congrès lañ ko fare wala dañoo xool ma xam ne am na expérience si li nga xam ne mooy politique ñu jiital ko fii si Xombol. waaw xam naa son bi neexul foofu moom déggula bu baax a baax sa micro bi El Hadj il faut ngeen xoolaat ko bu baax a baax moom déggula te effectivement déggula ndax maa ngi son bi neexul noonu quoi waaw li mu laaj dina ko baamtuwaat léegi loo ko laaj. waaw comme moom instant yi si politique la ñu waxtaanee ñu jiital ko question bi si jëm ci li nga xam ne mooy politique gu Xombol tamit jiite ma ko Pastef
fii ci diwaanu Xombal ndax dañuy laaj ne loolu mu xam ne moom la jiite ci congrès lañ ko fare wala dañ ko xool mu xam ne am na expérience ci politique mu jiite ko. waaw dafa bëgg a wax daal ne question bi ndax expérience bi tax ñu jiital loolu ci wàllu politique daal la nga bëgg nga leeralal ko ndax comme yow yaay secrétaire général magu Pastef nga bokk expérience boobu la bëgg ñu partagé ko ak yow yaakaar naa bu ma juumul loolu mooy laaj ba laaj. ndax congrès lañ ko fare wala gars yi dañoo xool rek xam ne moom am na expérience politique ñu jox ko magu Pastef. waaw ndax nee nañ dañu ñëw ci instance bi fal ko. ndax instance lañ toog fal la comme nga nekk magu Pastef yow su jëm rek yaay xam ne Pastef nga bëgg nga nekk magu Pastef. waaw loolu li ma ci mën a wax man suma expérience politique man naa ni awma expérience politique ci ñëw ci ay structure parti di ca doxal wala di ca liggéey ndax man dama yàlla dafa defoon ma nekkoon policier. ci policier xam nga doo def affaire politique. yàlla def nañ bi ma retraité bi ma ñëwee nag ci laa commencé di yëngatu ci affaire politique ndax man dama nekk patriote dama nekk koo xam ne dama bëgg suma réew. dama bëgg sama gox man dama defe ni nit ki tant que yaa ngi noyyi rek war nga la ñuy def ci sa gox nga di ca ànd di ci yëngatu loolu moo tax bi ma retraité bi ma ñëwee ma dugg ci politique bi bi ma ci duggee nag dama fekkoon sama xarit sama doomu ndey ku ñuy wax Papa Mbuub doon xëccoo mairie bi bi ma ñëwee ma ànd ci ak moom di ko ci jàppale ba yàlla jox ko mairie bi yàlla joxe mairie bi mu liggéey ca la mu ca wala liggéey ba fa ko yàlla yemale mu yem fa ba loolu amee nag man teewul comme li ma la wax rek man patriote laa damay continuer rek di liggéey pour suma gox ak pour suma réew boobaa nag laa gis aussi Pastef ak Ousmane Sonko li ñuy incarné mu neex ma lool ma daal di tourné dam ànd ak ñoom fii nag xam nga parti bu ne dafa am ay structure man dafa am bu ñuy wax section xombol xam nga dafa am structure parti yi dafa am cellule am ay section donc bu ñu ñëwee ci réunion rek la lefare du congrès dañuy def réunion ñu woote nit ñi ñu for bureau ci noonu rek lañ ma fare daf ma secrétaire généralu magu Pastef xombol ndax magu Pastef xombol dafa bokk ci Pastef xombol mi ngi mel ni jigéen ñi Pastef xombol dafa bokk ci Pastef xombol mais Pastef xombol bi nga xam ne Njaga Sekk moom mooy ki nga xam ne moo ko jiite ñu ñëpp ci moom la ñu tënku dafa nekk nag ay mag yoo xam dañu nekk ci biir am si maanaam spécificité comme ni jigéen ñi ñu amee spécificité mais ñun ñëpp ci Pastef xombol bi la ñu bokk mu nekk section xombol ñun ñëpp ci biir la ñu bokk kon nag réunion ba ñu defoon di former bureau ca lañ ma gisee wóolu ma daf ma secrétaire général magu Pastef. jërëjëf Tass ci structure boobu moo xam ne jiite nga ko mu magu Pastef est-ce que mën nañoo xam lim bi nga xam ne mag ñi bokk nekk nañ fi bokk si biir Pastef. allo El Hadj répété waatal kii bi waaw xam naa ne am nañ problème mu micro ak problème mu technique parce que invité bi du dégg li ngay wax man nii sax damay poraatu du ci casque bi de ndax sama casque bi noonu lay fonctionner. waaw allo. waaw dañ koy laaj ndax li mu jiite moom muy magi Pastef yi. ndax mën noo xam lim bi mu toll ñoom moment bi. waaw dafa bëgg a xam yow lim bi nga xam ne moom ngeen am ci magi Pastef. maanaam lim bi quoi waaw nombre bi. waaw nombre bi moom pour ma di la wax ni nangam la ñu toll. moom dana jafe. ndax xam nga dañuy doog a structuré wu. di woote di def ay réunion nit ñi commencé ñëw. nit ñi nag ñu ngi commencé di dikk. xam nga nag woote moom. fii muy Xombal ak Sénégal fépp moo ci yem woote dafa jafe. saa boo wootee ñii dañu ñëw tey. bu ëllëgee ñu ñëwoon ñeneen ñëw bu ginnaaw ëllëgee ñeneen ay ñëw ñu bokkul ak ñu ñëwoon. mais teewul ñëpp rek. danañ jàpp ñu ngi ci biir section bi. waaye nag xam na seen temps moo dul may pour ñu mën a fekk ci. bu ko defee waaye nag wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu daal. xaw nañu bari mënuma la ni nangam la ñu toll. waaye magi Pastef parce que section Xombol fii ba Ndengleer. fii ba Mbarjaak. ñëpp. ay magi Pastef la yoo xam ni bu ñu amee réunion ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen i liggéey. ñëw fekk ci réunion bi. kon yaakaar naa ne daal ñu ngi yokk. di gën a yokk parti bi. di gën a yokk magu Pastef fi daal.
mais nag mënuma la wax nombre bi ni la nangam lañu. te li nga xam ne mooy vacances agriculture yi nga xam ne waa Pastef ñu ngi koy doxal magi Pastef bi seen taxawaay si wàll boobu ban la lan la fi. waaw dafa wax ne vacances citoyens yi nga xam ne ñu ngi koy organiser magi Pastef fii ci Khombole lan moo fiy taxawaayam. waaw loolu man xam nga man suma âge moom mayuma may dem di fekke ji liggéey yi ñu liggéey ci àll ba. waane xale yi ñu ngi ci. ndax dem nañu Thiès. ki nga xam ni mooy Ñaaña Njaay nga xam ni ci jigéen ñi la bokk. yaakaar naa ni moom la ñu responsabilisé woon dem na Thiès. jox nañ leen ay jiwu jox nañ leen ay engrais jox nañ leen lépp li nga xam ni moom la ñu war a liggéeyee. ba dem nañ ci tool yi gis naa photo yi ci WhatsApp yi. ñu ngi ci àll bi ñu ngay liggéey. yaakaar naa ni. kon ñu ngi yëngatu comme ni ñëpp di yëngatu au niveau national. fii ci Khombole aussi waa Pastef yi ci vacances. yi nga xam ni ay vacances agricoles lañ ko mën a tuddee. ñoom tam ñoo ngi ciy jox seen pàcc. li ñu ci war a def daal ñoo ngi ko ciy def. gis naa photo yi. gis naa fa ñu jiyee gis naa fa ñu liggéeyee. ak tracteurs yi ñu yor ak lépp. gis naa ko kon mën na maa jàpp ni ñu ngi ci liggéey bi daal. waaw loolu nekk na loo xam ne lu leer la comme jot nga ñu leeralal ne jot nga jaar fii ci wàllu politique ci mbokk moo xam ne da ngeen a màggandoo yarandoo defandoo lépp mu ñëw soxla dëkk bi nga ànd ak moom mu liggéey ci boobu fi nga xam ne fa la mën a yem liggéeyam yem mu yem foofu. léegi nag nga ñëw Pastef lan moo tax ay parti yu bëri nekk fii yow nga taamu Pastef lan la ban yëg-yëg nga am ci seen i discours ba tax nga wuyu leen. waaw comme li ma la wax léegi rek. parce que man mag laa. yàgg naa ndax man parti bi ma njëkk a adhéré. booba duggaguma police. mooy PDS. yàgg na booba ku ñuy wax suñu xarit bu ñuy wax Papa Gorgui Seye. ndeysaan tey gaañu na. booba ñoo maase woon waaye yàlla dafa defoon moo ñu jiitu woon ci njàng mi. moom mu nekk étudiant nekk université. ñun ñu nekk ay élèves. ñu nekk première ñu nekk seconde ñu nekk terminale. bi mu ñëwee moom la ñu àndaloon ñu implanté PDS fii ci Anéne. mais man ginnaaw ba ma ci jógee dama dugg police donc affaire politique. nekkatuma ci yëngatootuma ci. ba ni ma retraité ba ñëw ba ànd ak Pambou. bi Pambou yàlla defee mu jóge ci maire bi. may continuer di liggéey ci dëkk bi. waaye teewul. Pastef bi ma ko xoolee xool seen ligne ak Ousmane Sonko. ak li ñuy wax. vraiment loolu daal mu nekk loo xam ne doy na ma. ca laa leen jigeesee. ànd ak ñoom. di leen woteel. dama leen doon woteel. ba ñuy créer structure yi nag. yàlla def it ñu def ma secrétaire général. mais ginnaaw ba ma bàyyee ba Pambou bàyyee politique bi. ba ma moom sama bopp. ndax moom su ma xarit la woon lu mu nekk dama ci ànd ak moom. booba nag laa ñëw ci Pastef. di leen woteel. ba bi ñu créé structure yi. ma dem ànd ak ñoom ci structure yi ba ñu fal ma secrétaire général. autant ñu ñëw tamit ci li nga xam ne mooy structure Khombole moom moo jiite magi Pastef ku ne xam na ko mais souvent ñu dégg ay quelques problèmes ci diggante ñaari diggante Ndiaga Seck ak ki nga xam ne mooy docteur Diagne ci wàllu jiite coordinateur. nit ñi am lu benn point de vue bu ñu gis ne dañoo am problème moom mi nga xam ne nag mag la sage la. te defe naa loolu bu am dina am lu mu fa am xam ndax mu gën a leeral waa Khombole waaye ndax dafa am problème diggante docteur Diagne ak Ndiaga Seck. waaw loolu moom xam naa ni du ma ci sori ndax dama ca xamul lu bari ci nit lu mu xamul lu bari mun ca sori mais xam naa ni parti bu ne moom dafa am ay structure am ñu jiitu am ñoo xam ne ñoo ca topp yaakaar naa ni bu ku ne nekkee fa nga war a nekkee rek problème mën naa bañ am mais loolu ngay wax bu fekkee am na. man de wax dëgg yàlla du loo xam ni yëg naa ko ndax xam naa ni docteur Diagne fa mu nekkee foofu la nekkee Ndiaga fa mu nekkee foofu la nekkee léegi nag ñun ay mag lañu bu ma demee ba xam ni am na ay problème ndax magi Pastef loolu mooy suñu rôle ci biir parti bi lépp loo xam ni am na ay problème ñu di ko lijjanti ndax même jigéen ñi am na problème bu mel noonu ci jigéen ñi waaye yëpp dañuy sol suñu daal dem di aplanir les difficultés ndax xam nga parti au pouvoir moom toujours. day am choc ambition parce que nit ku nekk kenn mënu koo bañal ay ambition bu ko defee bu ki amee ambition ki am ambition ñaari loolu mooy indi choc ambition maanaam ngeen di dalante waaye nekkul bañante nekkul xiroo ku nekk rek dafa am bëgg-bëgg ba koo fësal loolu rek mooy indi loolu mais daal loolu nga ma wax ca man wax dëgg yàlla du woon lu ma yëg bu ma ci diiroo ak ki nga xam ne mooy président magi Pastef fii muy Cheikh Sow
buñ ci waxtaanee ba am ci loo xam ne lu wér la bu boobaat comme ni ñu ko defee rek danañ sol suñu dàll di ci dox pour jàmm am ndax ñun loolu mooy suñu rôle ci biir parti bi. Oustaz yow laay delloo kàddu gi analyse yi nga xam ne monsieur Adama Gueye def na ko. jugee de si li nga xam ne mooy maire Pambou. ñëw magi Pastef. ban jàngat nga fa mën def ci diggante boobu. waaw El Hadj ñu ngi santaat borom bi tabaraka wa taala bu baax a baax mais xam nga moom li mu indi yëpp nekk na loo xam ne lu leer la. ndax dafa xam ne li nga xamante ne mooy jaar-jaaram dafa ci indi tuuti. wane na ne borom xam-xam la benn. wane na ne itam fi la dëkk muy Xombol ci bi muy présenté boppam. wane na itam fi mu jaar ci politique. dégg nga ko bi nga xamee ne doon na milité ci benn parti PDS la nekkoon. bi mu demee police dootu ko may mu arrêté. li ci des mooy dafa wane ne kii doon ñëw xaritam la. xaritam la moom mu wax mu jàppale ko ci wàllu politique. xam nga xarit nag moom dafa doy waar. waaw comme danoo yaroondoo màggandoo mu soxla. na ñëw jàppale ko ci loolu. nee na mbiram jeex na ñu ñëw jox ko mu nekk responsable lu magu Pastef. te wane na ne itam du lu ñu fala daf ci liggéey bi mooy wote yi fi am yëpp ñoom la woteel. bi ñu demee ba bëgg a taxawal ak kuréelu magu Pastef itam ñu gis ne moom ku am taxawaay la ku mucc ayib la ginnaaw bi nga xamante ni ay discours ak i jëfin ak i doxalin yu xam ne Ousmane Sonko doon na ko doxal convaincre na ko ci la tàbbee ci biir Pastef moo taxit bi mu ñëwee liggéey ci wane ne lii ma wax dëgg la ci man ndax dem woteel ko loolu responsabilité la dem woteel ki nga xam ne moom nga woteel nëbbutuwoo ci làqtuwoo ci ak aajam wane ne lii la bëgg lii la gëm moo tax bi ñu ñëwee itam xañ na magee Pastef yi daje gis taxawaayam ak njàmbaarteem ak xam-xamam loolu jàng naa ko kon ca loolu lañ ko dénk li nga xam ne moom lañ ko dénk beneen laaj bi itam aussi tontu na ci tontu goo xam ne tontu maandute la ndax déggu ko yëgu ko sentiru ko fenn donc li nga xam ne yëgoon na ko muy loo xam ne ay jigéen ak nangam loolu day am partout mais loolu itam wane na ne dafa na ci ay jéego day jeex c'est-à-dire wane na ne lépp loo xam ne day indi Bicco ak Mballo ñoom dinañ taxaw pour saafara loolu mais sikkul kenn dafa wax ne kenn ku ci nekk rek bu fekkee ne loolu am na sa bëgg-bëgg ak sa ambition moo la yóbbu foofu mais amuñu benn jafe-jafe amuñu benn problème loolu moom jàngat naa ko bu baax a baax ci li nga xam ne moom la indi wax naa ci tam ne ci lim bi nga ko laajoon itam wane na ne mënu la wax lim waaye mi ngi liggéey ñoo ngi liggéey pour yaatal ka génn na Xombol dem na ba Ndengler te ñoom ñëpp fi la bokk dem na Mbar Diack ak ñeneen parce que nee na wane na ne magu Pastef moom yaatu na mais du la wax par exemple mënu laa wax exact li nga xam ne moom la am ci ab lim li wane ne tam borom xam-xam la ku amul xam-xam doo jéem a bind téere doon na dugg ci loolu sax xaj na bu ngeen ci àggee incha allahu rabbi daan ci gën a mën a leeral comme ni ñu ci gisee suñu point de vue bi ñu ci am élage ñu kon na ci yow ba tey mooy magi Pastef la wax structure yoon ñu ko daa dégg bëriwut ku këlee parti politique pour nga wax magi démb wala magi day xaw a jafe ñoom ñëw indi slogan boobu magi Pastef lan moo war a taxawaalu mag ci biir parti politique man ngay wax wala yow yaay continuer analyse boobu ba tey waaw xam nga man li ma jàppe ne moo war magi Pastef ci parti bi mooy ñu dund rek ñoom parce que ñoom xaj na waruñu mën a juum ñoom mag ñi te dañu war a nekk ay mag ñoo xam ne tam mag ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim la lu simple la expliquer la am nañ ñoom benn njiit am nañ benn parti njiit bi li mu jàngale ak li mu wone mooy li mu bëgg réew mi doxee noonu fexe ba nit ñi jub ñi jubul ñu jubante leen te ala kulli xaal nag wax ay slogan boobu damay wax sénégalais yi saa su nekk ne buñ ko jàppee mu nekk ab ay slogan ndax wax nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ne ko fastaqim kama umirta jubal ni ma la ko sante loolu dafa am solo inna alladina xaalu rabbuna allah summa staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun njub googu dafa am solo kon dafay yomb ci magu Pastef ñu ne lépp loo xam ne njubadi la ñoom duñ ko cautionné dañ koy jéem a dindi fexe ba wane ne mag ñi aussi dafa am yërmande bu war a jaar seen diggante ak ndaw ñi itam dafa war a am fonk goo xam ne dañ koy fonk mag ñi kon jubanti bi magi Pastef war nañ ci am taxawaay bu yaatoo nga xam ne dinañ fexe ba mu law ci kër yi law ci quartier bi ñu dëkk mu law Aaneen law Ngànjool
law ginnaaw raay raw kër ma kodd ñu fexe ba nit ñëpp kenn ku ci nekk tënku ci njub ndax loolu rek mooy defar ab société ñu bañ a am par exemple yenn xol yi muy xolu politicien déedéet lu yàlla def loo ko bañ asal dana am lu mu dogalul soo ko dee jéem xam ne doo yàlla ñii la fi yàlla teg yow génn nañ benn slogan boo xam ne man nga ko delloo noonu ay croyant lañu nag man nga ko delloo ci alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu képp ku conscient bëgg lu baax bëgg sam réew jëm kanam da ngay wuy si ci woote boobu defe naa magu Pastef ñoom ci sama gisin ci sama point de vue loolu lañu war a fexe ba mu yaatu ci njaboot gi yaatu ci seeni ndaw waaw loolu rek mooy nekk seen taxawaay ñiy laabire seeni ndaw di leen woon yoonu njub mooy yan ak ndaw lu bëgg a baax nan lay mel te mooy li nga xam ne moo ëmb àdduna bi muy jàng ndax jub mënoo ko am te jànguloo donc il faut que ñu fexe ba suñuy ndaw jàng am xam-xam yaru bañ a soxla lu dul jub comme ni ko ku tedd ki waxee mel na mag ci magu réew mi mu nekk mag ci magu réew mi muy Serigne Touba bi muy jox ndaw ñi conseil wala bi mu leen di jàngal li mën a tabax am réew mu nekk réew mu mucc ayib mooy ndaw ña ko nekk jub mooy yaa ayyuhaa zibyaan laa tastaqilu anil hudaa yéen ndaw yi réew mi fexe leen ba bu leen soxla ci seen àdduna dara lu dul jub ak jàng ak mokkal la ngeen di jàng te ngeen sori bépp jataayu texee di xam nga Sëñ Tuubaa bi mu wootee ci bi mu wonee loolu bindu ko mu di ab téere bu ñu liggéeyoon ci loolu kay suñu ndaw yu bëri tey dinañ dummóoyu làmb dinañ dummóoyu concert mais dañ koo dugaloon ci njàngam tubaab bi muy école yu tubaab bi parce que ñoo ñu notoon ñoom ñoo ñu colonisé ñoo ñu indil seen culture kon su fekkoon ne Tazawudu Siraan mi dañ ko dugaloon ci njàngam alxuraan bi baatu jub bi tey du jaaxal yenn intellectuels yi nga xam ne dañu dugg ci njàngam nasaraan donc daal man fi may xaar magi Pastef yaakaar ne fa leen jëm mooy ñu xam ne islaahu nafsi la wa islaahu xayri yi ñoom dañoo war a baax ba pare seen ak njaboot baax réew mi jub liñ ci am ci ay ressources mu jëm ci am koom ak yooyu njub mooy mën a tax kenn ku ci nekk jot ci sawal jërëjëf Oustaz ñu ñëwaat si monsieur Adama Gueye mooy delluwaat tuuti ginnaaw si ginnaaw Oustaz mooy réew mi dama na moment boo xam ne tàngoon na si diggante les deux camps diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko am xale yoo xam ne ni demoon nañ ba maanaam seen xel demoon na lu taat réew mi ñuy dem ba xam ne moment bu ñu toll boo xam ne nii réew mi daal génn ko dem moo war lan moo nekkoon taxawaalu magu Pastef surtout maa magu Pastef bu xombal message bi daal xam nga dafa am benn phénomène boobu ngay wax ñiy gàddaay di dugg ci géej gi loolu phénomène la waaw jamono ju nekk day am ci nguur jamono ju nekk day am ci nguur c'est-à-dire magu Pastef naka la ñuy fexee ba loolu dañ moo ñu jëmbat ci xale yi diine parce que boo amee diine doo yàkkamti sa dara man bi ma nekkee xale bëggoon naa génn te bu ma gisoon gaal man naa ci dugg mais dama bind sama professeur bi may jàngal benn bataaxal ne ko dama bëgg nga dénk ma mais bi mu may dénk dama mel ni dafa xam li ne ci man mu ne ma mu bind benn poésie ne yaa taaliba risqa fi dunya bi quwwatihi tadru min baladin fiha ila baladin ab'ayta nafsaka fi ma lasta tudrikuhu wa daa umruka xashranak fa inna risqa munqasimun loolu la ma wax mu ne yow mii ndaw nga toll ci sa digg kàttan tax ngay jóg di dugg am réew ak am réew gàttanlul sa coono bi te xam ne yaa ngi sonn gàttanlul coono bi te xam ne wërsëg yàlla moo ko yor bu newoon ci jëwu gayndeet nga jot ci c'est-à-dire nan fexe ba suñuy ndaw am pas-pas bu dëgër que ne yàlla mooy joxe ñu jàng te sabablu dellu siwaat seen xel ne li mën a amee xaalis ndax ñu bëri dégg naa mën nañu dem bitim réew mais bu ndee mën nañuy witti tamaate mën nañuy béy lu tax loolu mënuñu ko def ci suñu réew loolu la ñuy jéem a fexe ba génne ko ci bopp xale yi te ay waxtaan lay doon du wax du doon ay dañoo xaroog dañoo def lii ak dañoo def lii fexe ba delloo si ndaw li ci réewam mu am ak dal xam ne yàlla mooy joxe ñu yar ko ci njub parce que boo jubee rek ragal yàlla te boo ragee yàlla rek am wërsëg uddan lil muttaqin la yàlla wax jërëjëf ñu ñëw si moom ci li nga xam ne ñu bàyyi ko moom waaw ak monsieur Adama Gueye nga loo fa yokk ci waaw dama bëgg ci lii oustaz wax dama ko gën a bëgg a dëggal ndax li mu wax dafa nekk lu wér a wér ndax magu Pastef li mu wax ci seen taxawaay loolu rek la ndax ñun wax naa ko ci suma njëlbeen ñu wax ni ñun dañu liggéey ba retraité ñun kon amatuñu ay ambition
ñun dañu ñëw rek pour nekk structure boo xam ni dañuy alerter dañuy veiller pour que jubal ak jubbante bi nga xam ni moom la Diomaye ak Pastef wax pour loolu et ñu sax ca ndax nag dama lay wax leen àndu ñëw Pastef ndax rek pour lu leen neex ñoom ñi nga xam ñoo jiite Pastef déedéet dañu ànd ak ñoom fas yéene taxawaayu jubal jubbanti ak lu ñu mën a ànd ak ñoom dañuy séntu ci ñoom ak jubal ak jubbanti bu ko defee comme ay mag la ñu nag bu ñu gisee ñuy xaw a jàdd ñuy déet lii taxuloon ñu xeex lii taxuloon xale yi bàyyi seen bakken lii taxuloon lii am kon nag dellu si leen ci li nga xam ni mooy yoon wu jubbi muy siraatal mustaqim bi nga xam ni moom ngeen waxoon ba ñëpp ànd ceeg yéen kon loolu ñun mooy suñu taxawaay moo ko Pastef moom lay dëggal li oustaz wax kon nag ñun nekkuñu ñoo xam ne dañu ànd ak ñoom rek pour lu leen neex rek ñu ànd ceeg ñoom déedéet dañuy ànd ak ñoom pour di leen surveiller ndax li xewoon Sénégal ak li fi am ci ay dee damay waxtu ni Sénégal révolution moo fi am nit ñi dañu xamul mais révolution moo fi amoon 1923 2023 2021 ba 2023 révolution moo am xale yi ñoo jóg ni li fi amoon dañ koy soppi te yaakaar naa ni képp ku am jàggat xam ni loolu la révolution nag dañ ni toujours day am njiit ba yàlla defee nag Ousmane Sonko ñëw nekk njiit bi la ñëpp ànd ak moom ñu def révolution bi ba lii am comme am nañu révolution bi ba lii am ba ñuy dee ci dañuy nekk nag ñun ay ñoo xam ne dañuy veiller pour que yoon wi nga xam ci war a jaar yoon woowu kenn du ko dévier ñun loolu aussi mooy suñu taxawaay magu Pastef ci biir Pastef. jërëjëf ñu ñëw ci li nga xam ne mooy wàllu dund avant ñu dugg ci programme yi nga xam ne waa Magui Pastef initié ngeen ko boobu ba tey ba ngeen toogee ba tey yan programme ngeen initié par rapport ba ak moment bi ñu toll ndax am ngeen programme yoo xam ne commencé ngeen ko di ko véhiculer ci li nga xam ne mooy population bi. waaw xam nga ñun nguur gi bi ci Pastef jot ak léegi mi ngi toog a téeméeri fan ñeenti weer yi matagul. structure parti yi nga xam ne sax dañ koo bëggoon renouveler parti bi dañoo joxe ay directives ni bu kenn renouveler la fa nekkoon nañ ko bàyyi ndax comme la ñuy war a dem ci ay élections législatives parti yëpp jàngat nga ni saa boo jugee ay élections législatives ngay def ay renouvellement ay xeex xuloo dafay am ndax mooy li ma la wax léegi mooy choc des ambitions toujours dafay am ñun nag yàlla dafa ñun Magui Pastef ñun amatuñu ay ambition yoo xam ne dañ naan lii dañ koy wut ci parti bi ñun ay mag lañu yoo xam ni yàlla jox nañu ay xel fekk nañu lu bari ba nga xam ne bu ñu ñëwee danañ mën a dalal nit ñi bu ko defee di leen mën a xalil yoon bu dëng amee ñu mën a jubbanti wax leen suñu xalaat ni leen lii la ñu xalaat ni daal bu ñu ko defee mooy gën a baax loolu moo tax même instance parti yëpp dañu arrêté renouvellement yi ni nañu bàyyi ba élection yi weesu pour jàmm mañ am ñu doog a renouveler kon nag Magui Pastef yaakaar naa ni ci massification boobu moo tax yaakaar naa dañu dugg ñu bëgg a def benn conférence boo xam ni le 10 lañ koy def prochain le 3 bi lañ ko doon def waaye comme dafa tombé ak journée nationale de reboisement bi ñu ne nañ ko bàyyi ba le 10 bu ko defee dana ko def au bi bu ñu ngeen ñëwee danañ gis li nga xam ni moom la ñu xalaat Magui Pastef taxawaay bi ñu bëgg a taxaw ak yoon wi nga xam ni moom la ñu bëgg a jaar incha allah. Oustaz lan ngay wax ci initiative boobu ñoom ñu jël. nan nga fi. muy setal beeg jëmbat garab bi. waaw lu am solo la. lu am solo la te itam gis naa ne sax xombul donc xaj na communication bi doxul xaj na dina laaj Magui Pastef itam ndax borom dëkk bi itam daje nañ dem ma wax yu mel noonu ne ko mais affaire bi da ngeen ko war di communiquer ci rajo bi mu siiw yaatu. waaw léegi dafa pour yenn nit ñi ne leen. dafa am loo xam ne du doon politique. lu baax ci mu réew la bu sénégalais bi faruloo na gars yi sax nañu conscient xam ne lii defaluñ ko Diomaye defaluñ ko Sonko. dañ koy defal suñu réew muy jëmbat garab ndax am na lu muy faj am na lu muy dindi ci alam bi loolu lu am solo la c'est-à-dire nu fexe ba nit ñi yeewu ubbi dënn yi nu ngu dëgg dox ci dëgg gi moom loolu lu am solo tey bépp Khombole loi bu fi nekkoon war nga ñëw tey ànd ak le maire de la commune de Khombole pour mën a jëfee li nga xam ne moom le président de la république soxla parce que loolu mooy li am solo donte faroog moment sénégalais nga notal sa xol xam ne lii la yàlla dogal
information yi jàll xam naa ne waa Pastef yi dem xañ na def nañ ci liggéey xañ na buñ génnee dinañ xool ba xam xombul génn si nañu pour jëfe ndigal li nga xam ne moom la président bi wax loolu itam daf cee am solo lool dëkk yëpp jëf nga jëf yow itam waaw bu ëllëgee itam xaj da ngay mën a laaj sa wàll rek nag bu nu ñoree te ñor te xam naa ne ki fi nekk nii gis naa ne taxawaay boobu lay dox noonu ci lay doxee ndax def na benn vidéo boo xam ne daf ci def appel bu yaatu pour nit ñëpp ñëw. mais est-ce que appel yooyu donc doy na est-ce que comme ni nga ko waxee saa su ne information nit ki nga xam ne dafa am benn parti politique am. wala mu am association. est-ce que da ngay jël vidéo rek envoyé ko ne ko damaa ay est-ce que doo def benn lettre de notification indil ko mu xam ne tey invité nga ko. waaw xam nga par exemple lu mel ni monsieur le maire. xam nga léegi nekkatul Sénégal mooy organisé. nekkatul wàllu politique. xam nga dafa am ay bànqaas. am ay président ministre après député après ay maire. loolu maire yi ñoom ci ay dëkk la nekk ay commune la nekk. donc dañoo bokk ci programme bi. c'est-à-dire moom xaj na vidéo bi mu def moom laa la wax. lancé ko. ma jàngat ko. gis naa mu woote boo xam ne woote bu yaatu la. xaj na nag ci wàllu presse bi. kenn ku ci nekk waroon na laa notifié. ne la ñëwal fekkee bi may def déclaration bi. xaj na loolu moom la engagé. mais gis naa daal mu def communiqué bi. moo xaj na li ci manqué mooy bu doon rajo bi la dina gën a yaatu ci askan bi ba ñëpp dégg ko ndax ñëpp amuñu télé ci poos. donc mais lu rafet la. jëmbat genn garab. genn garab nit ñëw serlu ko boo xamoon la ca nekk ci solo. dafa bari gis nga gars yi lii ñu la tegal yépp dafa nekk loo xam ne luy développé am réew la. projet yi nga xam ne indi nañ ko. yin indi yépp ci wàllu mbéy meeg jàppale geeg lépp jëmbat garab yeeg setal ak yooyu yépp dafa nekk loo xam ne lu baax ci mu réew la. waaye ñun dañu politique. parce que bu ñu waree ñëw def lu baax dañuy jàpp ne mun ko defee Bassirou Diomaye Faye lañ ko defal. bu ñu jubee ku jub sa bopp nga jubal. ku baax sa bopp nga baaxal. loolu daf cee nekk ci li ñu jàpp woo nit ñi ne kaay leen ñu nekk ci. te comme man mag la fekke naa lu bëri depuis may juddoo ba pare slogan bu ne dégg naa ko ci nit. waaye bii moom mu wuti direct ci yonent bi nga xam ne loolu mooy defar ab société. moom ci ñii laa ko gisee. donc lépp lu ñu la tegal ci sa kanam ne kaay leen ñu ànd ci. seetantalal boo soxalul rek dañ ci mën a ànd ak ñoom. kon ne ñëpp ñëw ci campagne de reboisement bi. waaw li ma bëgg a yokk foofu. pour gën a dëggal oustaz li mu wax. xam nga dafa am loo xam ne nii mbiru politique la. ak loo xam ni mbiru citoyen la. te nga nag nit ñi tant que mu ñoo taqale mbiru politique ak mbiru citoyen toujours mooy indi gàllankoor yu demee nii ndax affaire reboisement yi affaire set setal yi du affaire politique. il faut maire yi xam ne ñoom ay démembrement lañu ci état maire yi état moo leen coiffé bu état nee nañu def nangam président wax ko premier ministre wax ko ministre yi wax ko gouverneur yi dañ koy doxal. préfet yi dañ koy doxal sous-préfet yi dañ koy doxal maire yi dañ ko war a doxal loolu mooy affaire citoyen la loolu affaire politique. kon yaakaar naa ne ki nga xam ne moo jiite réew mi. moo jiite commune bi. moo war a organiser bu état ne nañu def nangam. moo war a organiser. seet ay services yi nga xam ni war na leen a lëkkaloog ñoom. que muy rajo que muy yeneen service eaux et forêt ak yépp ñi nga xam ni nekk nañu ci collectivité am mu ànd ak ñoom liggéey def ay réunion pour bu jour bi jotee ñu mën a jouer seen partition ni ko ñëpp di defee. mais léeg-léeg nit ñi dañuy xaw a jaawale tuuti. defe ni kii kat bu ma ko organisé bu ma ko defee. kon ñoom seen parti moo ci am bénéfice wala dara déedéet. loolu affaire parti affaire citoyen la. donc loolu toujours nit ñi il faut ñu di ko xam. affaire citoyenneté. ak affaire politique bokkul ko dëgg la voilà loolu rek laa ci bëggoon a gën a leeral. jërëjëf. acca ñu ñëw ci li nga xam ne mooy téere bi nga xam ne bind nga ko téere bi bi nga njëkk bind da nga def Félix les survivants de la radiation boo ko doon tekki ci olof lan la mën a nekk. waaw téere boobu ma bindoon maa ngi tuddee woon Phénix ou les survivants de la radiation waaw Phénix dafa nekk ci histoire Grèce. nga xam ne ñoom dañu gëmoon ay yàlla dañu amoon ay yàlla ñoom la ñu gëmoon yàlla bi nga xam ne mooy yàlla ngelaw yàlla bi nga xam ne mooy yàlla taw bi li nga xam ne yàlla mooy yàlla nangam ak nangam ak nangam ñoom yooyu la ñu amoon. Phénix dafa nekkoon am picc la woon woo xam ni ci mythologie grecque picc la woo xam ni kenn mënu koon a rey da ngay jàpp picc mi mel ni ab jàmbu jóob daal la tolloon boo ko jàppee da nga koy rey. lakk ko ba mu def ab dóom boo jiree dóom bi
doom bi naaw rek nekkaat picc di naaw di dem mu nekkoon loo picc moo xam ne kon kenn mënu ko rey donc dafa immortel li ñuy wax immortel loo xam ne kenn mënu ko rey boo gisee ma sama téere boobu ma def ci picc moomu ba pare daal di def les survivants d'une radiation maanaam survivants d'une radiation mooy ñi nga xam ni survivant moonaam mooy loo xam ne da ngaa ca waroon a dee nit ki lépp loo xam ne da caa waroon a dee ba génn ca deewul c'est un survivant ñu ni kii de dafa survivre ci li nga xam ne waroon na cee dee. radiation bi dafa métti woon métti woo xam ni ñi ci dee dañoo bari ñi ci dof dañoo bari ñi ci dam kenn gisatu leen dañoo bari mu am ñoo xam ne dañ fee toog di endurer di xeex ba yàlla jaf ñu indiwaat ñu dugalaat ñu ci police bi créé police municipale dugal ñu ci ñuy dem di continuer xeex bi ci biir police municipale ba ñu indiwaat ñu ci police bi ci diggante boobu mu nekk 20 at ak juróom diggante bi ñu rajee ak bi ñu dellusiwaat ci police bi mu nekk 20 at ak juróom bi ma xoolee loolu xool xeex bi ñu xeex fekk ki nga xam ne moo fi nekkoon président de la république ci jamono ba bi ñuy rajee ñuy wax président Abdou Diouf demoon na ba Alaaji Abdou ñëw ñaan ko xam nga Alaaji Abdou yàlla na ko yàlla yokk ay leeram moom rek moo nekkoon kilifa diine gi nga xam ni moo di woon Abdou Diouf li nga def du dëgg Abdou Diouf li nga def du dëgg ci policiers yi moom rek moo ko ñemee woon a wax ba mu ñaanee Abdou Diouf ni ko affaire policiers yi daal man fàtte naa ko bokkatul ci samay wax Alaaji Abdou ni ko kon baax na ba ma xoolee loolu 20 at ak juróom ñu delloo si waat ñu police kenn koo xam ne koy wax commissaire Sadio nga xam ne ci policier rajo la woon woon ñu dem ba mu nekk directeur général de la police adjoint ba directeur général de la police demee congé mu nekk le directeur général de la police moom mu di jiite police gépp te bokkoon ci rajo yi Abdou Diouf ñu yoon waxatuma leen ma ni xam ne lii mbiri yàlla sama borom la moo tax ma tudde Fénis policiers yooyu nga xam dañ la rajo woon ni leen ñii de dañ leen doon jéem a rey waaye kenn mënu leen rey loolu laa bëggoon a indi ci tudde bi ma tuddee livre bi. d'accord ban njàngat la ci dama ni dafa naa ne kon mu ngi ko dugal ndogalu yàlla si li nga xam ne mooy. waaw xam naa ne bi mu koy yàlla defal muy inspiré wu di bind. mbir mi ci xam-xam la ko teg comme noonu nga xam ne moom la expliqué picc bi. parce que xaj na mitit ba ëppoon na loolu quoi. c'est-à-dire moment boobu moom li mu yëg ak li ñu ko def lay wax. ci sama dégg-dégg ci sama analyse. moo tax li mu jot a développé nii rek ma am satisfaction donte sama njàngam nasaraan soriwul bëggoon naa te fi mu ne nii sama xel mi ngi may rëcculoo sax ndax bu ma sañoon mën a jël téere bi liir ko ba mu jeex ma mën ko gën a mën a faram-fàccee. mais li ma wax nii rek xam naa ne lu am solo la ndax fàttali na ci lu am solo. ndax dina tax ñu ne lii kat dafa amoon ci suñu réew ci xale yu ko fekkewuloon xale yi fekkewuloon radiation boobu moom mitit ban ca am ak ña ca damm ak ña ca def lii ak lii ak ña fa doxee dof loolu dafa nekk loo xam ne ci ab sénégalais boo xam ne xolam set na il faut que yenn saa yi bu déggee histoire yu mel nii wala téere yu mel nii dina ci am loo xam ne daf koy dina ko metti lool wane na ci itam responsabilité bi nga xam ne moom la nitu diine gi am war cee jàmbaarloo ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee état gis nga taxawaay boobu ci sëñ Abdou Aziz amoon dafa am solo ndax itam njiit ak dimension bu mu mën di am war na am ku nekk ci wet gi di ko mën a wax dëgg bu jëfee baax na bu jëfewul baax na donte moom jëfewul de gis nga li nga xamante ne moom ku baax ki moom mi xol bi sell te nu xam ko mu yàgg a taxawaay boobu wane ne Sénégal gépp moo ci woon président de la république ne ko lii nga def dara du ci dëgg loolu tam mënoon na ko cee jàngat bu baax a baax ci kilifa diine mu mën a am taxawaay boobu nga xam ne moom la maam Abdou Aziz doon taxaw ca yooyu jamono loolu daan ko ci déggee ak mitit yi nga xam ne tegoon nañ leen ko tam daan ko déggee ci li nga xam ne moom la indi El Hadj moom dafa mel ni li mu bind lu mu dund la moom. waaw ci moment boobu mu koy bind. mais moment bi nga xam ne moom la bind livre bi dafa nekkoon année passée. waaw boobu ñu ngi woon ci régime Macky Sall. waaw est-ce que nekkutoon livre ab tontu jëmale ko ci ki nga xam ne mooy président Abdou Diouf. waaw livre bi lay waxaat ne beneen téere bi nga bind dafa tombé ak jamono yi ki nga xamante ne mooy Abdou kii. waaw am na beneen téere boo xam ne bind naa ko. donte kenn publier gu ko. ndax bëggoon naa koo publier. avant. ci jamono boobu temps Macky Sall mi ngi fi. waaye ba ma ko bindee. ba waxtaan ceeg ka nga xam ni moo ko waroon a édité.
ba moom nag ndekete dafa waa ministère de la culture dañ ko mayoon ni ko may nan la maanaam juróomi livre yoo xam ni mën nga ko indi ñu éditer la ko sama livre boobee mu boole ko ca mais ba mu demee ñeenti livre yi jël nañ ko mais sama livre ban ko xoolee ñoom dañ koo bañ ndax booba dafa am loo xam ne nii ay gàkk-gàkk yoo xam ne maa ngi ko ci tudd ci biir mu jëm ci ñoom te xañ na loola neexu leen ndax xam ngeen régime bi fi nekkoon ñoom noonu la ñuy doxee ku wax lu leen neexul rek ñoom duñu ko d'accord loolu moo taxoon mujj ñu ko édité waane yaakaar naa ni maa ngi ciy jublu bu yi weesoo dinaa ci jublu pour ñu génne ko xam naa suma conférence bi sax dinaa ko fee indi présenté wane livre bi donte kenn siiwalagu ko maa ngi ko tudde woon nag les bruits du silence les bruits du silence nag dafa nekk ñaari baat ci tubaab yoo xam ne nii dafa nekk ñaari baat yu ma boole ca waruñoo ànd ndax bruit ak silence waruñoo mën a ànd waaw boo leen boolee nag toujours dafa am loo ci bëgg a indi livre ba nag dafa xaw a am côté philosophique maanaam côté boo xam ni côté philosophie maanaam ay saytu ak ay xalaat ak ay xellenti loo xam ne moo nekkaale utilisé donte roman la c'est un roman philosophique moom laa ko bind incha allah danañ ko bind ndax bruit ak silence dana àndul ci tubaab dañ koy wax oxymore maanaam ñaari baat yoo xam ni bondul ku mel ni Baudelaire ñi nga xam ni jàgg nañu daf littérature ku mel ni Baudelaire yu mel noonu la daan boole am na benn livre bi ñu tuddee ko les fleurs du mal xam nga fleur lu rafet la ak maal waruñoo mën a ànd maal mooy lu bon donc boo ko boolee am na loo ci bëgg a génne donc lu mel noonu moo daw ci man tam ba nga xam ne livre bi ma koy bind ma tudde ko les bruits du silence ndax wax naa ci li nga xam ne boo ko liree da nga ci gis révolution bii ma loolu wax naan moo xaw au Sénégal gën naa ko ci biir taxawaayu xale yi taxawaayu Ousmane Sonko ci biir donte tudduma leen ndax ab roman la yeneen personnage ñoo leen di incarner ci biir waaye boo ko liree da nga xam ni kii kat lii lay wax d'accord jërëjëf Itaas gis nga li mu wax noonu nee na oxymore la boole boo ko bokkee ci li nga xam ne mooy figure de style mooy li nga xam ne day wax lii ba pare contraire bi da ko lii mooy les bruits du silence mais est-ce que tamit loolu du tiitalu toon ñi nga xam ne ñoo toogoon ci moment boobu ndaxte ab livre moom boo ko bind day am ay code dañ koy décorer ndax amul benn ŋàññ boo xam ne nii defoon na ko autorités yi nga xam ne ñoo nekkoon sur place. waaw mu ne livre bi répétateur ay bu dégg. ndax ŋàññut autorités yi nga xam ne ñoo nekkoon sur place ba tax ñoom ñu téye livre boobu. nee na livre bu njëkk wala livre bu mujj bi. livre bu njëkk bi wala bu mujj bi nga xam ne génneeguñ ko est-ce que moment bi nga xam ne dañ ko tere woon est-ce que ŋàññutoon autorités yi nga xam ne ñoo nekkoon sur place. loolu la wax. waaw booba nag mooy li ma wax. xam nga booba ñoom. direction du livre et de la lecture ñoom bu livre bi ñëwee dañ koy lire. bañ ko liiree xam naa ni moom nekkul loo xam ni kii daal xam nga bu fekkoon lu tag gouvernement bi la. dañ koy daal di génne. waaye comme am na loo xam ne day dal ci kaw gouvernement bi. di wane ni lii ngeen di def baaxul. moo tax nanguwuñu ko woon a édité. léegi nag ñu ni daal yow éditeur bi yaay jël ses responsabilités mais ñoom duñ ko édité. kon éditeur bi nag ni ma yow. boo amul 1 million du ma la ko mën a éditeel te man awma 1 million man ko kon baax na. donc loolu moo tax édité wu ma ko. waaye moom am na benn livre bu mu ci defoon. ba jox ma ko ndax booba lépp taxawoon na. waaye ba mu demee ba gaañu xool ko daal la ñu bañ. nanguutuñ koo édité waaye nag incha allahu. gën naa ko sax defaraat na mu meloon ndax booba Ousmane Sonko nekkagul au pouvoir. ba mu ñëwee données yi changé na am na leneen lu ma ko mën a tëggaatee. donte charpente ba benn lay doon waaye am na ay xob yu ma ci yokk. ak i bànqaas. ba gën koo defaraat. ba livre bi sax gën naa mucc ayib. Oustaz yow en tant que di nga mën a jàngat ci jàngalekat ci nitu diine est-ce que war na la toll réew mu toll noonu moo xam ne nii nit bu demee ba am ambition dund. waaw xam nga loolu. lu am solo la gis nga xam-xam kenn du ko nëbb loolu dañ ko war a joxe mais xam nga bu ne buri coow lu ànd ak tekkeeral ne pat coow lu ne am na loo xam ne moo tax muy wax loolu lu ñu dund la lu ñu weesu la bu fekkee ne nàmm nga sam xel bu baax a baax ndax mi ngi ci wax wàllu ne mbir yu ci bëri dafa laal xaw a laal côté philosophe bi te dafa am solo waaye lépp rek mooy njiit day jàngalewaat rek njiit loo xam ne yàlla def na ci moom mu gindi na ko day encaissé dëgg goo ko wax foofu rek la ñu mën a dellu siwaat gis nga alxuraan noonu la mel
donte da doon ñëw di dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax yonent bi day encaissé xam ne lii mooy li yàlla wax lii mooy li yàlla bëgg te mooy ñu fexe ba dund goo xam ne dund gu tegu ci aw yoon la parce que njiit warul am par exemple lu muy ragal wala lu muy nëbb gudul borom bi tabaraka wa taala da ngay gis yu bëree ñuy joxe ay misaal ci Omar bun Abdul Aziz wala Omar bun Xataab ci yu mel noonu parce que njiit bu nekk dafa war a nungu par exemple dëgg kii lan moo tax mu xam mu jël téere bi jàngat ko nu ngu koo jàngat sax moom ci boppam en tant que njiitu réew parce que am na benn doomu réewam boo xam ne yàlla may na ko mu inspiré wu xalaat bind loo xam ne mën na jariñ par exemple ndaw ñi mën na jariñ itam mag ñi fi mu ne nii ku ko gars yi laa jàpp lu ma jàpp la nag ne yu mel nii boo leen ko joxee ñoom ñu xool ko ñu saytu ko muy xam-xam bu tegu ci yoon dañu koy dal di bàyyi mu jàll lenn kay ngay mën a def bind loo xam ne wóor na ne lii nga bind mën naa indi lu rëy ci réew mi ñu ne la deet waaye bind loo xam ne mën naa jëriñ réew mi moom lii yoon mooy ñu nungul ko ñu ñëw moom en tant que homme de tenue bi mu nekkoon ci actualité Oustaz ñu gis fan ni passé li lëmba réew mi mooy 9 policiers yooyu nga xam ne jàpp nañ leen ci li nga xam ne mooy trafic ndax dafa am ñaari mariniers yoo xam ne nii dañ doon trafiqué drogue mais ci drogue boobu ñu doon trafiqué am na benn saagu xaalis bi ñu yor mu def 650 millions yoo xam ne ni mu ngi ci saag bi léegi ñoom policiers yi ba ñu jàppee mariniers yooyu au lieu que ñu jël xaalis boobu di yóbbu ko police ak mariniers yi dañoo jël ci xaalis bi wàññi fi 200 millions def seen poche ba pare jàpp ñaari xanaa mariniers yooyu yóbbu leen xanaa commissariat mais bu ñu leen di jàpp am na beneen marinien bi nekkoon ci oto bi da leen doon filmer donc ñoom ban demee au lieu ñu wax ne 650 millions la moom lañ jàpp si mariniers yi ak drogue bi mais waxuñu dépôt waxuñu yoonu dañ fay génne 200 millions yoo xam ne dañ kaa dugal seen poche mais bañ ko yóbboo brigade gars yi waa dig def seen enquête ñu xam ne 9 policiers yooyu moo nekku si dëgg ñu jàpp leen daal def garde à vue pour l'instant moom en tant que homme de tenue ndax comportement policier wala comportement homme de tenue noonu la war a dem. waaw dégg naa question bi moom bii tuur bu baax waane ñooñu dañ leen war a teg ci yoon. ndax xam nga changement bu amee da nga xam ne soppeeku dafa am ndax dañoo toll ci réewu jubal jubbanti. moom la autorité yi nga xam ni ñoom yàlla jox réew mi ñu war koo saytu loolu la ñu wax. homme de tenue nag muy homme de loi. ñu koy waxee rôle am nekkul loolu. dafa war a gis loo xam ni lu yàq économie la lu yàq sécurité la lu yàq doomu aadama yi la. mu jëmbat ca xeex ca ba loola dañ. waaye bu dara desul lu dul yow la nga war a xeex yaa koy jël di ko mbubboo di ci am leneen loo ci def kooku man ànduma ci te duma ci ànd ba mukk ñooñu man li may ñaan rek moo nan leen teg ci yoon ndax dañoo nekk ci réewu jubal ak jubanti. Oustaz ban jàngat nga am ci loolu. waaw xam nga mooy li ma la wax rek gis nga yàlla buy soppi jamono ci aw xeet nun ñu am 1000 sens boo xam ne ay jullit lañu d'abord mais njub rek moo ñu arrangé leneen arrangé wuñu mais jullit bi dañ ko wax mu lekk loo xam ne lu leew la ah bu mu xool lu mu warul xool bu mu laal lu mu warul laal bu mu dox ci lu mu warul dox na teg lépp ci yoon te gis nga jubal jubanti bi dafa képp koo xam ne yàlla dimbali na nga xaw a baax tuuti di nga ci jéem a góorgóorlu xam nga lu tax ñun ñëpp nungu nan ne neexal la jàdd loola yoon day yàq am réew te du yoon góor gu baax moo ko daan wax Baay Ibrahima Ndiaye mu ne neexal la jàdd loola yoon muy ger day yàq am réew te du yoon nun gaañu bu ñu sañoon ñu jële loolu ci réew mi loolu yàgg na de ba mu koy wax ca jamonoy Abdou Diouf la ba mu koy wax ca jamonoy Abdou Diouf la léegi bi muy wax loolu ñi déggul woy wax tey dund ci télé bi di ma dégg xam nañ ne loolu mu la doon wax gis na ko gis na ko ci oto yi nun ñii ñëpp sénégalais yëpp ñu ci bëri gis nañ nga dugg ci oto loolu nag moom laa ciy interpellé moom policier la xaw ma nam doon liggéeyee nga dugg ci oto policier ñëw jàpp la nga jox ko dara mu bàyyi la donte infraction bi nga def dafa dangereux da nga war a fay am loo mu dem ca nguur ga mais doo def loolu dañ lay jox 1000 francs ba téeméer nga baggal leen ko nga gis emprunté bi nga xam ne chauffeur bi nga arrêté sax du wàcc policiers yeeg gendarme yi dem nañ ba policiers yi léegi duñu chauffeur yi duñu wàcc seen emprunté buñ séedee buñ leen arrêté rek emprunté bi ngay gis mu laaj 1000 francs ci clients yi bu ñëwul 1000 francs dal di wàcc yi dugg régler li muy régler ñëw yéegaat pour gën a avance loolu sénégalais yépp teg nañ ko bët te loolu baaxul ci am réew c'est-à-dire nit ñi nañu nungu ne gars yi li ñu bëgg mooy ñu fexee kenn ku ci nekk baax te kenn bañ a bon loolu mooy réalité yi sénégalais foofu la ñu war a egg muy ndaw ñi di mag ñi
ñu góorgóorlu ba baax kenn bañ a bon ndax loolu la yàlla dogal yàlla moo dogal gars yi ñëw moo leen di waxloo moo leen di jëfloo waaw waaw li ma ci bëggoon a yokk ci oustaz sax mooy ndax da nga koo junj léegi ni yow noo ko xalaate man alhamdulilahi rabbil alamin yàlla daf ma dimbali comme man nekku moon policier buy taxaw ci tali ndax boo nekkee ñuy jiite doo taxaw ci tali waane man yàlla dimbali ma ñi nga xam ne liggéey na ñoo man képp ku sa mujjee taxaw ci tali ba daf loo xam ne xam naa ko sanctionné naa la léegi ñu def nag ca xamoo ko moom mënoo koo xam waaye lépp loo xam ne man bi may liggéey képp policier boo xam ne da nga nekk ci tali bi daf loo xam ne waroo ko def ñu ma doon liggéey boo leen ma doon xam tey ba laaj leen ni leen commissaire Guèye mi nga doon liggéeyal nan la mel am na ñu ma tuddee woon commissaire bi bëggul dara la ñu tuddee woon commissaire bi bëggul dara bëgg naa dara mais dama bëgg jub man dama bëggoon lu may lekk ak li ma nekk ci foofu lépp lu may lekk bu nekk loo xam ne dafay lew yàlla nag moo ma dimbali tegul ma ci position boo xam ni yàlla jàppale ma ca ba musuma ca lekk alalu jàmbur ku lekk alalu jàmbur boo ñëwee dama wax delloo ko ña doon liggéey nga man bu ngeen leen xamoon tey ba ngeen woo leen bu ñu waxee ci man tagguma sama bopp mais dana leen ni kooku li mu wax lu wér péng la d'accord noonu la doon liggéeyee léegi nag li nga wax rek oustaz moo ci ne il faut nit ñi xam ni réew mi dafay soppeeku ministre de l'intérieur bii xaw ma barki bii dégg naa ko mu def intervention boo xam ni yaakaar naa ni ay coppeeku dana am ndax léegi policiers yi ñu ngi jëm ci jëm boo xam ni booy liggéey dafa am caméra boo xam ni moo lay topp di la surveiller ba lépp loo xam ni loo def dañ koy xam kon yaakaar naa loolu bu amee dama defee ni am na yu bari yoo xam ni dana wàññeeku insha allah waaw Oustaz mooy tamit actualité ba tey ñu ñëw fii ci directeur boo xam ne directeur ONAS la mooy Cheikh Dieng ñu nommé ko ginnaaw ñetti mois rek lañ ko nommé ñu daal di koy génnewaat ci li nga xam ne mooy gouvernement bi si ba tey ci ñoom li mu nekk mooy jubal ak jubanti ndaxte affaire de oto la woon benn oto boo xam ne nii nee nañ 80 millions la ko jënde mu xaw a am ay litiges mu dem ba enquête bi li nga xam ne mooy le président de la république daal di koy dàq limogé ko si li nga xam ne mooy gouvernement bi nan nga jàngate loolu ci li nga xam ne mooy li la wax rek xam nga mënoo weesu ba mënoo génn cadre bi nga xam ne moom lañ soxla muy jub xam nga gars yi waruñu mën a ànd ak loo xam ne dañ ko doon yuuxu ñu ñëw gis ku def loolu ñu bàyyi ko ci xam nga bëgguma sori au fond parce que demuma ci suuf suba ba man cee mën a wax dëgg-dëgg wax parce que dañ na wax wa iza jaakumul fasiquna fa tabayyanu mën naa toll foofu ci mbir mi ndax bu nee ma 80 millions oto beeg yooyu amaguma ci ma lu ma leer dégg guma tam ki dàq wax dégg ko ma ki dàq wax dégg ko ma premier ministre wax donc li may am ci sama classe bi lañ koy jëlee ñu nekk ci presse beeg ñu nekk ci réseaux sociaux yi mais su fekkee ne dafa jàdd yoon moom gars yi duñ ko may. moom amul ay affaire partenaire. ndax xam nga wane na dàq nañ ko Oustaz. waaw dàq nañ ko xam naa loolu xam naa ne moom dàq nañ ko mais li waral dàq bi laa la wax ne bëgguma ci xuus. waaw mais damaa jàppe ne gars yi moom. nii ñu la wax boo bëggee jubanti moom képp ku bëgg a jàdd aw yoon moom du ngeen ànd. xam nga farul bokkul Pastef. xam nga bokkul Pastef. waaw loolu mooy wane ne ñii dañoo bëgg a liggéey ndax poste ba am na ñu nekk Pastef reyante ji te joxuñu leen ko. mais comme moom jàppe nañ ne mën na ko gérer te bokkoon naa ak ñoom coalition mais nan ko jox rek ñoom moo la ne kon ñii amuñu benn problème waaye nag buñ la joxee amul benn fan bii nga fa def ak ñaari fan de ndax doo fa nekk di masla naa ko def na nii nan ko jox sansam première sansam boo ko ti ko avertir rek déedéet comme da ngay jubanti moom da ngay daal di fexee góorgóorlu rek teg lépp ci aw yoon bañ a am xëj ak seen ci mbir yi loolu rek laa jàpp ci mbiram xañ na la ñu jotee nag au fond man mënumaa dugg ci kii bi mais xam naa ne daal fa mu nekkoon jëlee nañ ko fa li tax ñu jëlee ko fa nag ñu ngi ciy wax ay oto ay nangam ak nangam waaye ki ci mën a wax dëgg-dëgg lu leer mooy ki nga xam ne moo ko def ki amoon sañ-sañu jël ko moo am sañ-sañu tegg ko mooy li nga xam ne moo ñu dal fii ci suñu mairie bi rek kii indi woon secrétaire municipal diisewu ci kenn bi mu koy dindi diisewu ci kenn sañ-sañam la mën nañ ci yem foofu rek ci lee kee moo ko jëloon moo ko daqaat doyen lan ngay waaw loolu man li oustaz wax moom dama ko gën a dëgër rek ndax dëgg moom gën dëgg rek lay doon parce que nit ki moom ba nga koy fal tàgguwoo kenn da nga xool ay compétence am nga fal ko
boo demee nga fal ko gis ci njëlbeenam mu def loo xam ne lii warawut ak yow jubanti ba nga doon wax loo ko fi gën a gaaw jëlee moo gën man de loolu laa jàpp ay dinaa ko fi bàyyi ay sens ay nangam xaj ni ay juum déedéet xam nga ni gouvernement bi population yi dañ leen a yónni ci yàkkamti leen nit nag bu la yónnee ci yàkkamti la mënul may nga naa toog fii naa tertere yooyu déedéet loolu amul jubal ca gaaw rek comme dugal nañ ko fa ci xam-xamam ñu gis mu def loo xam ni ñun nag xamuñu lu mu def dañuy wax ci li ñu dégg rek ñuy def na loo xam ne waru ko faa def nañ ko fa jëlee rek man de loolu rek laa jàpp waaw am na ñoo xam ne ñu ngi ci internet bi ñoom ñu ngi lay ziar nee nañ émission bi am na solo Oustaz ne ñu ngi lay nuyu bu baax a baax mais nee nañ livre bi nga xam ne monsieur Adama Gueye wax na ko muy deuxième livre bi nee na ñoom yàkkamti nañ gis ko ba mën koo lire waaw grand yaa ngi dégg loolu ñu ne sa téere bi moom ñuy nekk ci net bi di commentaire émission bi la nee nañ ñoom yàkkamti noo gis téere bi ba lire ko waaw téere bi incha allah bala yàgg dana génn bu ma ñëwee conférence ba sax spécimen bi nga xam ne ni éditeur bi defoon na ma ko ba jox ma ko danaa ko fa wane waane buñ koy édité am na lu bari loo xam ne kon ma ko waxee changé na ci ndax ba ma ko bëggoon a génnee booba Ousmane Sonko nekkagul au pouvoir léegi nag bi ma ko génnee am na yeneen li ma wax ni charpente bi moom changé wul waane am na yeneen yu ma ci yokkaat ndax livre moom saa boo ko lire rek ci édité koo ko rek da ngay yokk ko wàññi waane am na yeneen yu ma ci yokk yoo xam ne pour gën a mën a taaral livre bi rek la pour mu gën a mën a ànd ak jamono mën a gën a ànd ak situation bi nga xam ne moo xew ci Sénégal incha allahu bu neexee yàlla bala yàgg moom dinañ ko génne incha allah d'accord waaw Oustaz ba tey ñu ñëwaat ci actualité bi mooy li nga xam ne ñu ngi waajal màggal gi c'est Touba mu am benn journée de reboisement boo xam ne ni le président de la République Diomaye moo ko initié en tout cas xalifa bi mu jëmbat garab yooyu tey lañ koy def ci Touba ak démb lañ ko commencé sax ñu gis mbooloo mépp génn taalibe yi génn commencé def li nga xam ne mooy reboisement yooyu waaw loolu mooy li ma la wax rek dafa nekk loo xam ne lu am solo la surtout dëkk boobu nga xam ne nag fa la jëm di ko fa def c'est-à-dire li am solo rek mooy mu bañ a mel ñii ni daan jëmbate ay garab ak yooyu nga xam ne du am toppatoo après garab gi day dee c'est-à-dire ñoom li ñu war a def war cee góorgóorlu war a sensibiliser nit ñi surtout Touba ba lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy def mu am suivi te lu fa war a yomb la nag ndax dëkk bu sell la dëkk bu am solo la donc fexe ba mu am suivi rek nga am suivi rek na fexe ba buñ fa jëmbatee garab ñu saytu ko ba garab gi màgg waaw bu nga xam ne bu fekkee ne day dem ba dee rek ñu xam ne garab gi yàllaa ko dee mais doomu aadama yi ku fi jëmbatoon def nañ seen kéemtalaay kàttan pour mu dund comme ku lu mën ale yaa faanin nag am na ci yoo xam ne moom fa lu jaar wow waaw mën ngaa dem ba màgg itam nekk garab gu rëy dee loolu mënul ñàkk mais comme dañuy jëmbat rek nañ fexe man gis naa le maire laata bi mu nekkee maire ñëw Xombol def na tout pour def ay campagne de reboisement jëmbat na benn garab fii ci école 1 man garab googu war naa ko seeti sax ba xam màgg naam déet ak yeneen donc même Xombol gi tey ñu ngi def campagne de reboisement mais maire bi ak waa dëkk bi du doon kese moom nan fexe ba saytu ko waa dëkk bi nan fexe ba saytu ko surtout nag ñi nga xam ne dañoo joxe seen kàddu di ay militants Pastef ñooñu surtout ñu bañ ci xaar dara normalement noonu la war a demee Xombol gépp xam parce que boo fi garab yi màggee mais noonu la fi màggal suñuy doom ak suñuy sët gis nga dama jàppee ne même magi Pastef nii la dañoo war a dem ca reboisement ba xale yi gis leen man bu fekkee ne sax jeexal naa émission nii bu jeexul damay dem jéem a jëmbat benn garab te garab boobu damay bëgg mu màgg ba ay nit ñëw kerlu ca moom mbéy meeg ñëpp a war a dem béy jeexal bi ci suuf si xanaa xamul ne mbéy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ne képp koo xam ne dangaa béy sa mbéy wala nga jëmbat sa garab wala nga béy sa mbéy picc ñëw lekk ca wala bàyyi mu ñëw lekk ca wala doomu aadama ñëw lekk ca ab sarax la boo jël joxe ko ëllëg yowmal xiyaam donc loolu ñuy def Touba ak président de la République lu am solo la yal na yàlla def lan fa jëmbat ci ay garab yépp mu nekk loo xamante ne ni lu baax la waaw li ma ci bëgg yokk tuuti mooy oustaz wax na ko xam nga 1960 ak léegi boo xooloon liñ fi reboisé bu fekkoon am na suivi kon dëkk bi yaakaar naa ni ci forêt da naan Sénégal forêt la wante suivi moo amul parce que divagation des animaux dafa am bu fekkee dañoo nekk ci réew moo xam ni jur gi dañuy wër
boo jëmbatee il faut nga protéger ko. il faut nga wutal ko lu ko protéger. ba nga xam ne jur dootu ko mën a yàq. ñaare nag ñun loolu lan dul def. dañuy jëmbat rek bàyyi. non seulement bu nawet bi passé. kenn dootu ko suuxat. mais du am protection boo xam ni bu fa jur go jaaree dañ ko yàq. mais bu fekkee ne ñun du ñu protéger. dañuy bàyyi jur gi yàq. bu nawet bi passé kenn du ko continuer di ko suuxat. buñ doon dem fii ba 2050 it. du tax benn garab am fi. kon nag dama defee ni. protection garab yi. ak suivi bi ñu ci war a def. di ko arrosé ba mu am ñaari nawet. ba nga xam ne benn jur mënatu ko yàq. yooyu yaakaar naa ni li tax reboisement bi am solo. moom lay doon. jërëjëf. Oustaz waxtu wi xaw na noo ngant. waaw xam naa lu ñu fexe rek bu nu mënoon am sax ay participants joxe numéro téléphone bi rek ci 76 465 48 82 parce que yaa xaw na noo yéex a tàmbali kii bi ah. ñu xool rek tuuti bu fekkente ne am nañu mën a bokk ci émission bi 76 465 48 82. El Hadj. waaw mooy li nga wax rek mooy xam naa ne dañuy may juróomi minute rek ñoom ñu mën a dugg li ma participer. bu fekkee xam na parce que ñu ngi toll ci midi 23 minutes. ni nga ko waxee yeex na noo commencé. souvent je sais pas waaw juróomi minute yi rek ñu may ñu ko incha allah rabbi bu ko defee ñu dugg ci. ñu wootee ku mën a dugg mën ngaa def lan Oustaz. waaw xam naa ne li may indi rek mooy. ñu gën a xeetliwaat par exemple ñun ñëpp grand bi xam naa li ma koy laaj rek ni mu gisee actuellement élection yi weesu ni mu demee surtout. nga xam ne ñun waa Xombol ak ñeneen foo dem daal gars yi dañ fay gagné à 100%. loolu yow la ban jàngat nga am ci ñëw gars yi nii ci doonte jàngat nga wane nga ne 2021 2022 2023 révolution amoon na te itam doon naa dégg itam. ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko doon wax ne dina metti 2021 dina metti 2022 dina metti 2023 dina metti 2024 dina metti mais booba ay nit ñi dañuy jàppe ne woon ay wax la rek nii ba ñu ñëw loolu lépp ñu teg ci suñu bët ba ni nga xamante nii dafa mel ni dañ leen doon déy ne leen lii da ngeen koy am parce que da ngay dégg mu ne nangam daal buñ ko defee buñ demee ba élection midi carte bi dal di leer te lu muy wax daal naka day dal naa tombé waral ay gaz day am yow noo jàngate dëgg ñëw gars yi ci mbir yi. waaw Oustaz. dama bëgg nga firil ma bala maa wax. lan mooy mu jaddin. ndax dafa am borom xam bu ma ni Ousmane Sonko mu jaddin la. ca man jànguma xawma lan mooy mu jaddin. non xam nga mu jàddi ci diine mooy koo xam ne day ñëw xam nga diine kenn mënu cee yokk kenn mënu cee wàññi. day dem ba li nga indi woon raab nit ñi tegatuñ ko bët ngir réer gu sori nga ñëw defaraat ko ba mu leer teg ci yoon mooy kuy ñëw pour yeesalaat diine ji. mu jàddi waaw Ousmane Sonko nag mu jàddin la ci politique. léegi nag kon mu jàddin ba nekkul ci diine. ndax Ousmane Sonko mënta indi ci diine lu bees. wala indi na ci politique lu bees. loolu mooy lan mooy li ma waxoon mooy révolution. seen nga Ousmane Sonko. ñu nangu ko ñu bañ ko nangu. dafa révolutionner réew mi. indi gis-gis bu bees ci politique. xale yi ànd ceeg moom. moo indi élection yi ñu soppi ko. élection yi amul fu Ousmane Sonko. maanaam coalition Diomaye président amul fu mu gañewul. moo tax keroog bi muy prêter serment. le président du conseil constitutionnel wax na. ni mbir mi de ku ci gisul loxo yàlla xam ne gisoo. képp ku ma la gis da nga xam ne élection yi loxo yàlla moo ci ne. d'accord waaye nag yàlla yow jàng bu baax. yàlla moom du ñëw di soppi am réew ci fekk waa réew ma bëgguñu soppi seen réew. yàlla moo dugal ci xol yi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko de la nañ soppi réew mi ñu ànd ak moom loolu moo indi soppite réew mi. élection yi. yow Oustaz Mbaye mii. bu Ousmane Sonko di woon fan leen ma Oustaz Mbaye kon tey yaay nekk président réew mi man aw ma ci lu may sikki sàkka ndax lu Ousmane Sonko wax nit ñi dana ko def. moo tax ba mu ne Diomaye ñëpp ànd ak Diomaye. bu nu woon keneen ñëpp dañuy ànd ak moom. kon élection yi man révolution laa ko waxee toujours ca bu ma demee ca sama conférence boobu may bëgg a def. dinaa ca expliquer lan moo tax ma ni li xew Sénégal révolution la. une révolution yi ne mu xewoon Chine. ne mu xewoon Union soviétique. ne mu xewoon Cuba ne mu xewoon feneen ak feneen. noonu la xewee Sénégal. révolution moo fi am. man daal noonu laa jàngate élection yi. réew mi xale yi ñoo fi ëpp. ndax gis nga élection recensement bi am. nee nañu Sénégal ay xale rek la. xale yooyu nag ñoo xool bëggoon coppite. moo tax coppite am.
El Hadj waaw Oustaz xam naa ne dañuy bàyyi rek nga def benn synthèse ci li nga xam ne monsieur Adama Gueye wax na ko di dëpp tey nga dugal benn ci li nga xam ne mooy jëm ci li nga xam ne mooy El Malick mi nga xam ne moo nekk ministre des transports kaddu yooyu mu wax jëm ci li nga xam ne préparation màggal gi nee na ay mesures la ñuy jël ci li nga xam ne mooy oto yi waaw xam naa loolu moom dañ ciy jéem a indi rek suñu xalaat mooy fexe ba El Malick loolu mu wax kenn ku ci nekk taxaw ci xam nga mbir mi dañ ko seq nun ñëpp moom nag dafa nekk loo xam ne moom mooy njiit li mais acteurs yi la ko seqal emprunté bi chauffeur bi client yi ñooñu dafay war am sensibilisation kenn ku ci nekk jaar ci aw yoon mooy nga normal say oto bi na normal na say këyit normal na sa bopp normal nga dem ci ak nga dox ci ak dal egg ci ak dal loolu dafay am solo lool ak lu mën a jëm ci wàllu accident yi ñu ñaan borom bi tabaaraka taala mu aar ñëpp mu nan ko ñaan mu ñëpp quoi na sénégalais yi di ñaan yàlla mu aar ñëpp dara bañ a xew dara bañ a am fexe ba changer mentalité nit ñi ñu koy teg ci aw yoon rek teg ci aw yoon daal mooy oto nga yor ay nit nga yëpp dawal nànk njëkkante bi pour am xaalis bi jaru ko ndax wërsëg lu yàlla séddale la kenn mënul jot ci lu la yàlla wërsëgalewul kon yooyu yëpp nga xam ne mën naa sabab ay accident yooyu moom nañ ko moytu ba mën a dem ci jàmm dellu si ci jàmm xam naa fi nga xam ne moom laa bëgg a jeexal bu may tëj bu ñuy jël jox kàddu gu mujj gi mais bëgg naa wax ak Magu Pastef Xombol actuellement yàgg ngeen fi ku ne jaar na fi Xombol nekk fi mu nekk te tam am nañu ay sens yu bëri ci ay doomu Xombol yoo xam ne ay borom xam-xam lañu ay cadre lañu ba ci kii ci premier ministre sax ñu ngi koy xam na ne ñëpp xam na ne yaayam Xombol waaw donc Xombol war naa mën a gañe war naa mën a jot war naa mën a mun maa wax sax jot war na ma mais war naa mën a jóge fii mu nekk nii amaat ak yokkute bu baax a baax a baax a baax lu ñu yaakaaroon ci keneen ñu yaakaar ko ci gars yi. waaw loolu de moom oustaz li ma la ciy wax mooy du Ousmane Sonko moo njëkk a nekk doomu Xombol bu am ay responsabilité Mamadou Dia moo gën a dëkk Xombol Ousmane Sonko waane amuñu bénéfice bu bari ci Mamadou Dia donte tali yi ak lamp yi ak robinet yi de ca Kolifiak lool ca Kolifiak moo ko fi nekkaloon kon yaakaar naa ni am na luñ ci am waane lañ ca waroon a am lépp amuñu ko ndax Mamadou Dia dafa teel a dugg kaso yàlla indil nañu nag Ousmane Sonko doomu Xombol la ci côté yaayam ndax daan nañoo Xombol di fi ñëw vacances ñi maase ak moom xam nañ ko bu baax a baax kon yaakaar naa ni ñun waa Xombol lépp loo xam ne nii dañ koy liggéey jëmale ci Pastef jëmale ci liggéey bi nga xam ni Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo ko yor kenn waruñu ca gën a kenn waruñu ca jiitu daal ñoo ca war a gën a am ñëpp Pastef te yaakaar naa ni loolu dana am incha allah waaye li ma bëgg a jeexale comme danga ma wax temps bi jeex na dafa am benn yow parce que waruma toog ak yow sax di wax alxuraan waaw ndax ñi ma loolu gara ñoo yëpp waane yàlla mi ngi wax ci am na saar bu ñuy wax suratu Axlaa yàlla ma ngi koy wax fa sakkir ina faati sikre maanaam fàttali lu am solo la bu fekkee ña ngi koy fàttali nag ñu ngi lay déglu fa lay amee solo boo gisee conférence bii may wax ma ni leen dama bëgg a fàttali jaar-jaari Ousmane Sonko ndax ñu am luñ ci jàng fa sakkir ina faati sikre boobu yàlla wax ci alxuraan daf cay ñëw boo demee ba ca catu saar wa yàlla nga koy wax ina aza lëfi suufi luula suufi Ibrahima wa Moussa d'accord ni lii ma leen doon fàttalikat nekkoon ci ay téere yu dëkk yi pourtant waaw lu tax yàlla di ko fàttali ca mu nekkoon ci téere yu dëkk ya kon am na jàngat bu yàlla bëgguñ ñu def ko ci loolu mooy conférence ba fàttali ga may fàttali dafa am jàngat bu mu bëgg ñu def ko ci d'accord alhamdulilah jërëjëf kon El Hadj waaw ñuy nuyuwaat Oustaz ñi nga xam ne ñoo nekk ci site bi dañuy déglu ku mel ni Bara Diouf Ngaye étudiant la muy doog a am bac moom nee na émission yi am na solo ba pare ni mu waxoon sànq mooy livre bi moom nee na yàkkamti na ko gis ko lire ko ak ñeneen ak ñeneen xanaa Oustaz di la bàyyi nga wax sa kàddu ba mu dina may waaw El Hadj xanaa di la sant bu baax di la gërëm di sant itam technicien bi Mamadou Mbaye Alioune Diouf di sant it ki nga xamante ni mooy suñu invité bi di peñal mbégte bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne moom lañ ko fi dalal
di ñaan borom bi tabaraka wa taala kenn bañ ñi nga xam ne peut-être ni ñu leen waxee neexul itam ba seen xol xaw a yëngu ñu ngi leen di balu ak jubluwuñu ci loolu liñ ci jublu woon daal mooy fexe ba suñu réew jariñu te loolu tam ci la ñuy nekk saa su ne duñ ciy jógee benn yoon daañu fexe ba lépp lu ñuy wax rek ñu teg ko ci li nga xam ne mooy li ñu xam li ñu gëm ak li ñu jàng te du buñ cay juyoog téere borom bi tabaraka wa taala fexe ba yàlla nungul ñu suñu ñaan ñëpp te mooy ihdina siratal mustaqim yàlla defal ñu njub fexe ba suñuy ndaw itam daal di mën a fonk suñuy mag it daal di mën a am yërmande ci xale yi réew bi jëm kanam maa ngi lay gërëm di la sant. jërëjëf mbokk yi li moo nekkoon seen émission Nay Leer tey ñu dalal monsieur Adama Gueye nekk secrétaire général bu magu Pastef fi nga xam ne mooy diwaanu Khombole dinañ jox di jël beneen yoon ak beneen émission Nay Leer dimanche bi di ñëw incha allah.